mbokk yi maa ngi leen nuyu bu baax a baax tey nag maa ngi fii ci waa kër maam Thierno Birahim Ndamal Daaru Thierno Faty sama ca pencum boppam ci njabootam gi nga xamante ni ñi ngi fii ci marché HLM di yëngatu nag ci wàllum drap wàllum lépp loo xam si ne luy jëm ci kër la nekk décoration. mais nuyu naa la. waaw Diop ñu ngi lay siyaare bu baax di la jox sa wàccuwaay. daa mais lan moo waral waa kër maam Thierno Birahim. waa kër maam Thierno sama kii entreprise la daal. nekkul loo xam si ne comme ay ñi gaay na ay boutique fii même Dakar tout foo dem marché boo dem am nañ fa boutique. ñun waa kër maam Thierno gi ay taalibe maam Thierno ngeen. waaw ñun waa kër maam taalibe borom daaru lan. waaw taalibe borom daaru waa kër maam Thierno. déggoo la wax ñun grâce borom daaru lu ñu am maam Thierno moo ñu ko may. mais tey boutique bi moom mel ni dafa am matériel lu kër yëpp tey boobu la wax boutique bi lan ak lan moo fi am lan nga may wax. boutique bi ñun dañuy jaay dara rideau accessoire kër daal loo ci bëgg muy décorer salle ay salon lépp loo bëgg ci kër ñu defaral la ko ay rideau dara de lii dara lix yi dañ koy am nañ ay dara velours ay couette lépp am nañ ko même soo rawat na rideau moom boo ñëwee loo ci bëgg am na ci boo ñëwee da ngay toog ñu defaral la ko ñëwal la ko fii waaw am na tëër yoo xam si ne tëër yoo xam si ay professionnel lan ñun tëër yi ay professionnel lan boo ñëwee dañ la koy ñawal nga toog ñu ñawal la ko defaral la bu fekkee ne décoration nga bëgg ñu dem sa kër natal la sa saal xam mesure bi ñaata la defaral la ko. di wax na lépp lu xeetoo ak wàllum rideau rek wala wàllum décoration lépp lu jëm ci kër daal boo ñëwee fii ci waa kër maam Thierno incha allah dinañ la ko defal ni nga ko bëggee waaw waa kër maam Thierno moom lépp lu xeetoo ak décoration daal boo ñëwee fii incha allah dinañ la ko defal ni nga ko bëggee incha allah waaw. tey ku doon bëgg a ñëw fii te xamul waa kër maam Thierno fan lañ nekk lu muy wax. waaw waa kër maam Thierno moom ñu ngi partout bu la neexee am na Kër Massar. waaw am na Kër Massar. am na Grand Yoff. am na Yoff. am na HLM marché HLM 5. am na Pikine. waaw numéro yi daal mi ngi dox partout. waaye nag boo ñëwee marché HLM moom foofu lañ ëppee ay place nga xam nga bagage yi mën na noonu romb mais qualité yi duñ bokk comme li nga wax rek ñun moom client bu jàppanteek ñun incha allah heure boo bëggatee bagage di nga ñëw ndax ñun duñ jaay qualité dañuy sóoraale après quoi. tey ku tabaxoon këram ni teg na ko seen loxo est-ce que da ngeen ko mën a décorer kër gi ba mu rafet. déggoo li ma la wax loolu lañ gën a mën laa la wax. waaw loolu lañ gën a wan. lépp loo xam si nit bëgg na ko rek ci wàllum këram pour décorer ko rek soo ñëwee fii ci waa kër maam Thierno Birahim rek fii ci HLM wala Grand Yoff wala Kër Massar wala Yoff fépp foo ci dem boo demee rek li nga xamante ni bëgg nga ko da nga koy am. waa kër maam Thierno Birahim ginnaaw bi ñu jugee ci boutique bi nga xamante ni moo nekk ci HLM ñu ngi fii ci boutique bi nga xamante ni moo nekk ci Grand Yoff gis nga boutique bi lépp loo xam si li am HLM lu ko raw moo am fii nga xamante ni moo nekk Grand Yoff soo bëggee drap couvre-lit njegenaay lépp loo bëgg rek am na fii ci boutique bi nga xamante ni moo nekk ci Grand Yoff. boutique bi moom mën naa ne ñoo ngi ko fii soo ko gis bu mag bu doy nii macha allah waa kër maam Thierno moom mention spéciale parce que ñëpp xam nañu. lii nii dafa jafe woon Grand Yoff ñoom bu ñu ko indee daaj ko fii mu doon lieu bi nga xam ne jaaruwaay la di ñaan ni place yi gën a yokk darab 2500 amatul fenn daan nañ jënd darab di ko jëndee 4000 5000 xam nga rideau mètre 1500 mètre 2000 amul fenn fii rek la amee waaw ñii moom ñun waa Grand Yoff gis nañ seen suñu bopp seen ñëw fii bu baax a baax di ñaan yàlla daal mu gën a yokk daal. waa kër maam Thierno nag suñ ko waxee dafa am ku nekk ci bopp ba kooku laa taxawal ni tey sëñ bu nag nekk koo xam si ne am nañu naan ñëpp jàmm ak salaam moo tax ñu jàpp nañ ko mais gën nañu ko jàpp. kon day sant rek di wax ne sama client yi di leen wax ne waa kër maam Thierno ñu ñëw ak doole ko événement Korité gi ñëw du yomb. instant yii nii kon di leen ñëw en même temps yii yëpp ay yu bees la arrivage yu bees la yaa ngi gis kii lii boo gisee sax da nga jàpp ne tissu la du rideau quoi am na couleur yëpp lii am na 7 couleurs la am waaw. waa kër maam Thierno daal partout Dakar Yoff tamit am nañ place quoi Yoff am nañ fépp place daal partout la Dakar moom foo bëgg rideau dara mais nag après dañuy gën ci village yi il faut que ñu gën ci village yi tamit ay Touba ay Mbour Daaru waa il faut que ñu gën ci village yi quoi xam nga yaa mu gën a xam boo gisee ñu ñëw Kër Massar nii chaque jour suñu client yi dañu doon ñëwoo
pour ñëw asalem day métti quoi day métti moo tax ñu jaayante ne il faut que ñu ñëw Kër Massar ibi fa place pour suñu clients yi dootul métti ñi dëkk ay Tivaouane Peulh ay Tëngéej ay Kër Mbay Fall ñoo ñëpp dañoo bëgg moo tax ñu ñëw Kër Massar nii pour dootuñu sonn quoi ku ñëw. ak waa kër maam Thierno Birahim Ndamala Tibaay Thierno Faty sama ca pencu boppam Atoumane kontaan naa bu baax a baax kenn du yow.